yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana muhammadin al-makiin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin wa ridwanullahi taala al akbari an il abdil xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant yàlla mi borom bi dee fi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi yàlla yónni ci mi dee fi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen, di ñaan ngërëmal yàlla li gën a màgg yàlla na dotti ko ci kaw jaamub yàlla bi tey liggéeyaa ko nu yorante bi sallallahu alayhi wa sallama. di am mbégte di nuyu mbokk yëpp mbokk jullit yëpp di leen nuyu ci weeru koor wu tedd wu màgg wii dëgmal. nu am mbégte nag fas yéene ànd ak yéen ci xasiida ak yaa xayra dayfin, xasiida googu nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko def ngir teertoo ko weeru koor, te bind na ci tarjumaan ji kañ la ko def, ban at la. kon xasiida gi nag fukki bayit la ak ñeent, sëñ bi def ko ci bahrul basid. kon xasiida googu lu ñu fas yéene ànd ak yéen tey nag ci sunu jataay bu njëkk dañuy ñëw ci tarjumaan ju njëkk ji, ndax xasiida gi am na tarjumaan ju njëkk am na tarjumaan ju mujj. kon sunu waxtaanu ak yéen tey ci tarjumaan ji la. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. qad istahalla ramadanul mu'azzamu allahumma inna habibi wa khalili شهر رمضان قد استهل علي يوم الاثنين عام 15 و300 وألف ورحبت به وسلمت عليه بهذه القصيدة فتقبلها مني وبارك لي فيها واجعلها فوق ظني في الدارين. اللهم رب رمضان سلم لي رمضان وسلمني لرمضان وسلمه مني وسلمني منه واجعله متقبلا. kon tarjumaan ji di tarjumaanu xasida yaa xayra dayfin, moom itam sëñ bi da koo defar di ci ñaan ak di ci wane at mi weeru koor wi ñëw muy 1315 mu tàmbale ko ci bismillahi arrahmani rahim. te bismillahi arrahmani rahim iftitaaxul mubaarak la, lépp lu ab jullit di tàmbali da ko war a tàmbale bismillahi rahmaani rahim. kullu amrin fii baalin laa yubda fiihi bil basmala fa huwa abtar ay xalilun wa naaqisul barakati. bépp mbir mu ñuy tàmbali te tàmbale woo ko ci bismillahi rahmaani rahim, mbir moomu dafa kooñ te lu néew barke la. kon sëñ bi bismillahi rahmaani rahim la ko tàmbale, teg ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa sallallahu ala sayyidina muhammadin ala sayyidina umarana muhammadin. yàlla nga julli ci sunu sàng sunu kilif muhammad ak ñoom ak sahabaam te sëlmal ci moom ak sëlmal. kon lii nag lu nu miin la ci uslubu ñiy bind ci lislaam, tàmbale ko ci bismillah maanaam ak julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. mu teg ci xadistaxala ramadanul muazzam, xadistaxala ramadanul muazzam. mu wax ne xadistaxala maanaam feeñ na wala tàmbali na weeru koor, gisees na ko tàmbali nañu weeru koor bi, indi dat bi mu tàmbali danañ ci ñëw. mu melal weeru koor nag ne muazzam la,
weeru koor woowu weer wu màgg la weer wu barkeel la ndax alquran ci la wàcc weeru yërmaane la weeru njigal la kon sëñ bi mi ngi wane ci tarjumaan ji weeru koor wi kañ la tàmbali kon sëñ bi mi ngi melal tamit weeru koor na weeru koor wu màgg la te loolu dana ko wax ci biir xasida gi lu màgg la ci suñu borom lu màgg la sa borom xam-xam yi ak ñi am njub léegi nag sëñ bi nag di def ñaan ak di teertu weeru koor wi di ko tatagal ci cofeel ci mbëggeel mooy allahuma inna habibi wa xalili sahr ramadan xadista ala aliya yowma al isnaini ama 15 wa 300 wa alfin kon allahuma inna habibi wa xalili sahr ramadan yow yàlla yow buur bi yow borom melo yu tedd yi yow borom jikko yow borom tur yu tedd yi muy melal weeru koor ne weeru koor xaritam la soppeem la weeru koor daal xaritu Sëriñ Tuubaa la waaye soppeem la kon di wane fii cofeelem gu xóot ci weeru koor moo tax mu ne allahumma inna habibi wa xalili mu wax nag ban weeru koor la mu ne weeru koor woowu feeñ na tàmbal nañ ko bisub altine atum 1315 junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom ci gàddaay gi kon xasiida gi sëñ bi nga ko def ci junni at ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom ci gàddaay gi xam ngeen ne sëñ bi mi ngi dem ci géej gi jay sasin 1313 14 15 kon ñetteelu atam ci géej gi ci la sëñ bi defar xasiida gii nga xam ne mooy xasiida ak yaa xayra day fin léegi nag mu tàmbali nag di ndokkeel weeru koor wi di ko tatagal ak di ñaan yàlla nangu xasiida gi wa rahabtu bihi wa sallamtu alayhi bi hadihi alxasidati fa taqabalha minni wa barik lii fiiha waj'alha fawqa sanni fi daarini kon mu wane ne kon maa ngi tatagal weeru koor wi lii nag cofeel ak jox dëgg weeru koor wi moom lay màndal gaal waaye ñaan sun borom nangu xasidaam gii loolu nag dafay tegtale selluk yéeneem ci jëf ji muy jëf ci xasida gi yéeneem ju sell ba tax muy ñaan sun borom nangu xasida gi ñaan sun borom def ko mu kawe njortam ci yiw ci barke àddina ak alaxira na kawe sama njort ci ñaari kër yi mu jeex mu indi ci nag allahumma rabba ramadan sallim li ramadan wa sallimni li ramadan wa sallimhu minni wa sallimni minhu waj'alhu mutaqabbalan sallim li ramadan yàlla na nga ma wattu ci weer wii na nga wattul weer wii ci wér ak aafiya ba ma mën koo woor man cee jaamu yàlla waaye wasallim nii li ramadaan nag ma def ma waajal weeru koor bi man koo woor man la cee topp wasallim hu min nii wasallim ni minhu nag ma def ma mën a jooxe ak xam te ma génn ci jeexal ko tàkk moom weer wi ak mucc nga jéggal ma lii nag day wane ragal ngir gàttañ lu ci xàq weeru koor waaye waj'alhu mutaqabbalan yàlla na nga def sama weeru koor fii sama woor ki may woor ak sama naafil yi ak li ma ci def ci jaamu yàlla na nga ko def mu nekk maqbuulan lu ñu nangu fa yow te lii rek mooy objectif bi gën a màgg lii mooy xaaya bi gën a màgg ci jaamu yàlla sun borom nangu ko kon lii mooy tarjumaan ji di wane ne weeru ko daal allahumma inna habibi wa xalili sama weeru koor bi daal sama xarit la sama sopp daal loola ci lu am solo la ci tatagal weeru koor wi lu am solo ci wane cofeel gu mag gu xóot gu rëy gi mu am ci weeru koor
kon sëriñ bi nii lay teertoo weeru koor nii la koy tata gale di ñaan nag sunu borom nangu xasiida gi nangu ko nangu gu wér kon danañ gis ne ci tarjumaan ji sëñ bi mi ngi ciy jox war ma ju rëy weeru koor mi ngi ko jàppee gan gu tedd goo xam dañ ko war a tatagal teere ko ci cofeel ak ci yaatal ko waaye mi ngi ñaan su borom taw fee xelu ko ci jaamu yàlla ci weeru koor wi yàlla nangu kooram dimbale ko ci ba mën a woor mën a taxawee guddi yi waaye mi ngi ñaan sunu borom nangu ay jëfam waaye rawatina nag xaside gii mu def ngir di ko teertoo weeru koor di ko tatagal sunu borom nangu ko lii nag mafhumul ixlaas la fi l ibaada sellal ci jaamu yàlla gi kon tarjumaan yi daal dañ ci gis ne sëñ bi mi ngi bëgg ci dikkug weeru koor kontaan ci dikkug weeru koor waaye di ñaan yàlla musal ko ci mu bañ a gàttañ lu ci weeru koor wi kon bay tarjumaan ju am solo la soo xoolee ni ko sëñ bi defaree allahumma inna habibi wa xalili shahraban xarit saala inna gim indi loolu tawkiid taxkiid la nga xam ne gis nañ weeru koor weeru koor daal ci lu amul benn werante tàmbali na ci bisub altine 1315 gisal gim gisal inna habibi wa xalili ci sax ramadan foofu taxsiis ak tawkiid da ci am ci cofeel ci weer wii usdumun balaaxi la xat gi indi boole ko fi'lu maadi istaxal la yu fiidu taxqiq dafay wane ne weeru koor dugg na ci bisub altine muy lu amul benn sikk sàkk wa rahabtu bihi wa sallamtu alayhi kon dafay wane ne sëñ bi daal mi ngi jëflante weeru koor mel ne jëmm la loolu nag uslubun tasqiisiyin balaaxin la nga xam ne day mel ne weeru koor wi gan gu tedd la guy ñëw nga def ko jëm loolu uslubun balaaxi la tey kon uslubun balaaxi la bu am solo takkaraar bi mu ciy def sallim li ramadan wa sallim li ramadan wa sallimhu minni wa sallim ni minhu loolu lu am solo la kon daal ci tarjumaan ji sëñ bi mi ngi ñaan suñu borom jàppandel ko ba mu jariñu ci weeru koor wi di sàkku tawfiix ci jaamu yàlla nangul ko di ñaan yàlla may ko mu mën a joxe weer wi te mucc ci gàttañu gi génn ci weeru koor wi woor ko ba mu jeex suñu borom nangul ko weeru koram xusnu taqsim feeñ na ci biir tarjumaan ji waaye relation am diggante mag weeru koor feeñ na ci def gi mu def weeru koor soppe ak xarit nga xam ne relation cofeel la ak mbëggeel te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon nag aji woor ji am na ñaari mbégte buy dogu dana békk waaye bis buy dajeek boromam dana békk xadis bi muttafaqun alayhi la waaye nag cofeel googu nag dafa ànd ak nag ragal bañ a gàttañlu ci woore wi kon bayna rajaa wal xawfi dajaloo na ci biir ñaan gi kon melal na weeru koor ne xaritam la soppeem la waaye ñaan nag sun boroom def xasiide gii di yaa xayra day fin mu kawe njortam àddina ak alaxira waaye ñaan sun boroom nangu xasiide gi kon xasiide gi sëñ bi ñaan na mu kawe njortam àddina ak alaxiraam waaye ñaan na sun boroom nangu jëfam gi te sun boroom ñi muy nangu seen jëf mooy ñi ragal yàlla innama yataqabbalu llahu minal muttaqin tey kon li am solo lépp looy jëf nga jëf ko ngir jëfe ndigalu sun borom waaye nag di ñaan sun borom nangu ko ndax nangu jëf yi rek mooy li am solo jëf ju ñu nangu mooy li am solo te jëf ju ñu nangu
faaw sellal am ci faaw yéene am ci kon ñun ñiy waaj weeru koor wi ngir sunu weeru koor nangu nanu ko wooree ni koy yonent bi digle ni ko alxuraan digle waaye ñu jëf ko ngir jëme suñu borom mooy tax ñun sàmm sura bale si sunu koor nangu kon ñaan na xaside gi mu kawe njortam àddina ak alaxira waaye ñaan na xaside gi moom itam sunu borom nangu ko kon daal waaye ñu gis nag sëñ bi dat ni mu amee solo ci moom ni mu indee ci xasida gi dat indi bis bi weer wi teru muy weeru koor wi waaye indi at mi 1315 mbokk yi ñun ñi yaakaar sëriñ Tuubaa war nañoo roy sëñ Tuubaa nag ci di jël dat yi ci datub atum jullit ñi atum jullit ñi war nañ cee roy sëñ Tuubaa di ci date sëñ Tuubaa de musta date ci weeru tubaab nga xam ne li ëpp ci jullit ñi fi mu toll xam nañ datu grégorien bi waaye datu jullit ñi xamuñu ko loolu nag gàcce la ci ab murit bu ne war naa roy sëñ Tuubaa di date ci weeru ci weeru jullit ñi waaye ci atum jullit ñi ndax 1315 bii junni ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom bii sëñ bi indi sëñ bi xamoon na ñaata la ci weeru ci atum grégorien bi waaye indiwu ko de bii la date kon ngal la nañuy roy Seexul Xadim ci date ci atum hijriye bi sëñ Tuubaa dat yim dat yépp ci hijriye yi la ko def waaw lu tax duñ ko ci roy kon njàng ak bind bu am solo mi ngi foofu ci képp ko bëgg a roy Sëriñ Tuubaa na ko roy ci di jël taarixam di date ci atum jullit ñi ndax moom de fii la ko def ñu gis ne kon jàngat ne sëñ bi ku yittewoon la ci date ci atum jullit ñi da ngay dégg maanaam xamala sa Chine jëy sa Chine musta date fenn wala boog musaguma koo gis mu date fenn ci atum grégorien bi kon képp kuy murit di ab jullit war naa roy Cheikhul Khadim ci nii mu def fii nii ci xasida yaa xayra day fin ahadaas xew-xew yi am yëpp ci wàllu diine ñu di ko date ci atum jullit ñi sëñ bi tatagal gi muy tatagal weeru koor loolu kat sunna la yonent bi daana ñaan lu njëkk weeru koor naan allahumma barik lana fi rajabin wa shahbana wa balixna ramadan at-Tabarani moo ko nettali daana ñaan suñu borom nangu kooram salaf yi mag ñu baax ñi saxaaba yi daanañ ñaan suñu borom nangu seen weeru koor daanañ wax ne sax mag ñi daanañ woor weeru koor juróom benn weer ñuy ñaan suñu borom nangu seen koor ba juróom benn weer yi ci des ñuy waajalaat koor gi sallim li ramadaan sëñ bi da cee junj xéwalu jot weeru koor te it lu am solo la ak ñàkk a sànk weeru koor wi yonent bi daana wax ne tuskare ñeel na ku weeru koor dugg ci moom ba jeex te sun borom jéggalu ko bàkkaaram kooku tuskare ñeel na ko yàlla nañ ci yàlla musal kon ñaan ak wér ak jàmm ngir mën a joxe weeru koor wi kon daal sëriñ bi daal ci tarjumaan ji dañ ciy dégg message bu xóot bu sëñ bi def mooy teertu weeru koor ci cofeel ak ci bëggeel moom la nga xam ne doo ko def nii rek mu jàll nii waaye da nga koy teertu weeru koor wi ànd ak weeru koor wi ci cofeel ak ci bëggeel doo ci yokkat doo ci tayyi waaye di ñaan suñu borom taw féexale ko ci woor ba noppi nag bàyyi xel lool gàttañ lu ci weeru koor wi ba doo naafila wala doo ci def yi war waaye ba noppi nag ñaan suñu borom nangu say jëf te lii mooy jawharul ibaada allahu akbar kon yaa xayra dayfin daal mi ngi noonu tarjumaan ji mi ngi nii wane cofeelam ci weeru koor wane wàccuwaay bi mu jox weeru koor boo wax ne weeru koor weeru màgg la wane ne mooy xaritam mooy soppeem boole ci alxawf ak rajaa yaakaar sun borom nangu weeru kooram yaakaar sun borom taw feexale ko ba mu jaamu ci yàlla te jaamu jógoo sun borom nangu ko waaye ragal gàttal ñu ci weeru koor wi
kon nii la sëñ bi daan tatakalee weeru koor ci yaa xayra day fin muy weeru metti weeru metti ndax sëñ bi nee na fi ma tàmbalee yaa xayra day fin weeru koor wi tàmbali bisub altine ba fi may jeexalee weeru koor wi ci bisub talaata ci xasida yaa dal bu saaraati diggante boobu lekkuma fi luñ toggee ci cin kon xam ngeen ne weeru métti la waaye teewul sëñ moom mi ngi am mbégte di wane cofeelam di wane segreem ci weeru koor wi nii la bépp julit bépp taalibe war a mel kon maa ngi doon gànt jataay bi di ñëw nag ñu dugg nag ci jëmmi xasiida gi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وجل هذا اليوم يوم مضي بما تحب وترضى أبدا بلا التفات وتقبل مني